tey nag ñu ñëw fas yéene waxtaan ci accident bi amoon ci Sikilon muy accident bu métti trop ñu ci ñaanal képp koo xamante ne génn nga ci àdduna ñu ngi lay ñaanal suñ borom yërëm la te xare la àjjana. ginnaaw loolu nag ñu gis ci ay mbir yu xaw a doy waar bëggoon ci indi tamit ay waxtaan. Sénégal dëkk masla ak dëkk yàlla ko dogal waaye nag am na ay mbir yoo xamante ne moom yàlla dogalu ko sababu nit da ci am rawatina Sénégal dafa bëri laisser-aller. Sénégal dafa bëri ay mbir yoo xamante ne réew ne da cee am. Sénégal mooy dëkk boo xamante ne masla bi dafa jéggi dayoo torop sax. gouvernement bi génne na ay mesures lu ne ñu ngi ko ci wax mais am na ci loo xamante ne moom dafa war a am rawatina lu ci mel ni porte bagage mais bus yi nga xamante ne mooy daw Sénégal bus yooyu bu ñëw du am porte bagage en même temps tamit du am ay Versailles te dañ ciy def ay Versailles def ci ay porte bagage li mu gën a naqari nag mooy Versailles moom mu gën a naqari parce que loolu da ngay jël nit ñi jàll leen nga xam ne emprunté bi buy laaj paas ci kaw passage yi lay jaar di laaj paas parce que fi war a jaar pour laaj paas fa lañ teg Versailles yi nga xam te ne dootu am fu mu jaar loolu ci kaw baa ngi lay jàll di laaj paas muy maanaam acte bu ñaaw boo xamante ne au moins ñu respecté passagers yi nan lay respecté. souvent dañuy wax ne Sénégal bokk na ci dëkk yi gën a développé ci sous-région bi gaa dëgg la mais nag bu ngeen gisee bus yi nga xamante ne mooy jóge fii di daw Dakar Bamako moo gën bus Sénégal yi junni yoon la ko gën parce que bus yooyu bus yu bees tàq lañ koy wàccee Malien yi bus yu bees tàq nekkul fanaa de yu bees tàq la ñuy wàccee bus yi en même temps du am Versailles en même temps du am porte bagage ak bagage boo mën a yore boo doon dem Bamako ci biir bus bi la ko dugal ci suuf lan lay dugal bagage yi te dañ jël ay bagage yu bari. transporteur malien yi ni ñu mën a def ba jënd ay bus yu bees tàq bañ a jënd ay van yu bees tàq di ko indi seen réew di ko fa dawal suñuy transporteur war na ñoo mën a def noonu di jënd ay bus yu bees tàq di ko dawal fii ñoom tamit ay camion yu bees tàq la ñuy wàccee muy daw Dakar Bamako suñuy tamit transporteur war nañoo mën a def noonu bay jënd ay camion bu bees tàq mais venant rek ñun ci lépp venant dañ ko bëgg a kal bus venant camion venant pneu venant mais ñi ngi fii di jooy ay lan moo tax gouvernement bi ne léegi pneu venant yi dootu fi ñëw ñu koy kaas mais tamit am na ci loo xamante ne tamit soo bëggee mu deñ da ngay xool la nga xamante ne bokk na ci sabab yi tax mu am nga dindi ko. imagine ñun ñu jël fi ay pneu di ko yóbbu France wala Italie di ko fa jaay pneu boo xamante ne daw na Sénégal ba pare ñu yóbbu ko fa te di ko jaay dañ imaginer loolu est-ce que loolu mën na nekk mais xam nga ne loolu mënut a nekk léegi nag ñun ñu nangu ay pneu yoo xamante ne dafa daw fee ba pare ñu indi ko fi di ko fa jaay. accident bi facteurs yi nga xamante ne laal nañ ko te ñu war koo régler dañ ko war a régler une bonne fois pour tout mu jeex moo gën loo jël ñu ne nañ def nii nañ def déedéet nañ xool yi nga xamante ne mooy war accident yi lu mu métti gouvernement bi di teg ci ay règles daw guddi bi nañuy daw bëccëg comme que ñun meluñu ni tubaab yi nga xamante ne day am ay aire de repos. nga xamante ne boo dawee ba sonn nga noppalu long voyage yi comme que ñun meluñu noonu ñun dañuy daw mais dañuy daw bëccëg guddi moom képp kuy liggéey guddi yi xam nga ne heure boo sonnee da ngay nelaw même loo bañ a nelaw boo sonnee da ngay nelaw kon dañuy daw bëccëg. si faire duma dara 35 morts yi boo ma ko andiloon moo wax la kenn ku ne ñi ca ëpp ñu dee fan lañ toogee mais parce que damay yéeg ci bis xam bisi tubaab yi nan la mel xam danger bi fan la nekk. boo ma andiloon moo wax la exactement du ma expert du ma lenn ñi ëpp ñu dee fan lañ toogee fa ñuy toogee li ci ëpp du lenn lu Versailles kan moo ko créé Afrique rek la pour lan ngay nangu ay Versailles yuy am fa ñuy toogee mooy lan parce que banc yi dañ koy dendale ba mu gën a jege dafa am ay weñ yoo xam ne tey secousse sax bu amee nga damm secousse bu amee nga damm ci bis bi parce que bis boo xam ne 30 places la war a def wala 25 places nga def ci 60 places muy daw ci biir réew mi. di dem ak dikk ay nit di dee sa yoon nekku ci doo jël benn solution damay joxe benn exemple 7 places ki yëg ku ma sa jël 7 places yéen ñëpp jël ngeen ko place gannaaw bi ku fa toog dee bu def soog amee nga dee parce que ñetti nit xaju fa te place gannaaw bi dafa jege plafond bi bu defee secousse bu ndaw sa bopp mooy dal ci weñ gi nga dee kat moo ci jël saafara
kan moo ko toog xalaat ko ana ñen ñoo jiite réew mi kan la ñuy toog xalaat ko est-ce que sapeur pompier bu ñëwee day def rapport ñi dee ñëpp day wax fi ñu toogee accident choc bi bu ñëpp day am ni day rapport bi day leer nañ ñi ban saafara lañ ci jël yéen ñëpp jël ngeen cette place xam ngeen ne bu choc amee ñi njëkk a dee mooy ko toog ci gannaaw ndax mas na ñoo jël décision ne ah cette place kat gannaaw gi nañ fa def ñaar nañ gën a écarter choses yi tuuti nañ fa def ñaar kan moo mas a toog xalaat boobu débat boobu kañ la mas a judd dans ce pays après ñu naan ndogalu yàlla bay sa tool bis bi war a def 25 places nga def fa 60 places choc bu amee day metti rapport yi day génn ñen ñi ku ne di nga xam ñan ñoo dee ak fan lañ toogee siège yi amul écart siège yi diggante ay weñ la niñ ko defaree dara baaxu ci amul